Serigne Touba radiyallahu anhu dafa waxoon lu am solo lu jara bàyyee xel dani woon seen juróom yii bu ñu xam seen juróom yii juróom yooyu mooy yan bi ci njëkk nee na seen waajur bu ñu xam seen naqari deret sag naqari deret nay ump say waajur del wane mbégte saa su ne ci ñoom ñoo la jur ñoom ñooy sa bunti àdduna ñoom ñooy ki jagal sa àdduna loo leen mën a defal loo leen mën a jox munta fay seen liggéey yow dañ laan daj lu ne saa su ne di sàmm sa wet gi yaram di sacrifice wu ngir yow doo xiif doo mar ñoo la suuxat ba nga màgg mel ni nga mel tey bul gis sa bopp mukk bay ñàkk teggin say waajur dafa leen lu baax na nga ci way bu la àdduna jëy mukk ba ngay naqaral say waajur del dëkke di leen bégal sag naqari deret bu leen ko won mukk ñafeel ba am seen ngërëm loolu laa lay diggal yàlla suñ boroom nee na jaamu leen yàlla te bu leen ko bokkaaleek dara te ngeen di rafetal di jëmale ci seeni waajur ñaareel bi mu ne seen liggéeyukaay bu ñu xam seenu tàyyel kon yow miy woy ci ndigal fonkal ma sa liggéey del sonn saa su ne doonal jàmbaar ci sa liggéey bul yokkat mukk baa ngay wane ak yaafus bul tàyyel mukk del daw gàcce ak rus àndal ak sawar saa booy liggéey day tax ñu fonk la joxal ma cër ñi ngay liggéeyandool day tax ñu bëgg la bul ne dama sonn ndax ay tàppale bul ne mënuma del jiim ak a taqale lu mu metti metti bul deltu ginnaaw yokkal sa jom jaarale lépp ci yoon di nga yegg sa kaw yonente bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni yàlla buur bi dafa bëgg kenn ku nekk ci yéen fuy liggéey ab liggéey mu sellal ko ñetteel bi mu ne seen njaboot bu ñu xam seenug nay njaboot gi yaay boroom uufal ma leen lu nu laaj ci lu baax soo ko amee joxal ma leen bul yor loxo bu dagg jëmale ci ñoom doonal ku tabe ku yaatu loxo ci ñoom bul yor jikkoy sàmba alaar bayal ci sa wewu tànk bul soxor jëmale ci ñoom bëggal ma leen sama sang topp tool ma seenub njàng di saytu seenu nekkin dimbali leen ci lépp jagalal ma seenu dundin jaboot gi yàlla ko wàcce ci yow nga war leen a yor dee leen leel di leen nàndal dëkkal leen uuf leen lépp lu war ci ñoom taxaw ci bul ko yàggal yàlla buur bi nee na yéen ñi nga xam ne yéenay ñi gëm dépassé wu leen joxe leen ci li leen yàlla wërsëgale balaa bis bi nga xam ne amul jaay bay bénéficié wu amul xaritoo amut walloo di ñëw maanaam yomal qiyaam waaye ñàkk ngëm yi ñooy tooñkat yi ñeenteel bi mu ne seen dëkkandoo bu ñu xam seenu ñàkk teggin fonkal ma dëkkandoo yi joxal leen ma cër ba mu mat sëkk bu leen ñàkk teggin mukk ndax yéena bokk dëkk soo dee wéy ci ndigalu sëriñ bi bul def sa dëkkandoo lu ko metti nay jàmm di dox ci sa diggante yaag say dëkkandoo bu leen xeeb ba di leen di suufeel ngal la yow def leen ni sa bopp soppa bi dañoo digal ñuy rafetal ci sunu biir rawatina dëkkandoo yi jàppaleen ni sa bopp bul xuloo bul xeex ak say dëkkandoo yamale leen seeni doom soril leen kekkandoo
ne jàmm di dox ci seen biir ci bépp anam soo toggee yekkalal say dëkkandoo su xewlee demal ko su amee problème jàppale ko bul ñàkk kersa baa ngay ñàkk teggin ci wetam fexeel ba lu baax mu seddeel la ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dane képp ku gëm yàlla ak bisu pénc nay rafetal jëmale ci ay dëkkandoom juróomeel bi muy bu mujj bi mu ne seen juróomi julli bu ñu xam seen yitte woor soo amee ngàntu yàlla teggil na la ko aji màkka natt asaka soo ko mënut yàlla jéggal na la ko waaye julli soo tawatoon ba say cër dee wàccagu la dafa doon lu yàlla fonk lool ba soo taxoo di ko def mu bëgg la sa yitte àdduna bu mu la xañ sa benn jaamu yàlla rawatina julli boole ko ci sa àdduna bul xëy mukk tamatale woo ko yow ndaw li bul ne damay bàyyi mukk ba nekk mag dog di ko taxawee yow mi mësër dala war nañ la ci nawe dee ko defee ni mu waree bul nungu dara di la ko yàqal ngalla yow nang ci xër royee ko sëriñ bi bul ko yàggal yàlla buur bi dafa wax ni julli de farata la bu war bépp jullit